soppee nabi Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam li nga xam ne moom mooy doom ju barkeel naka lañ koy sàkkoo wala nan lañ ko mën a amee. doom ju barkeel Mouhamed Al Mukhtar yal na ko yàlla may ñëpp. amiin yaa rabbi. ci doole rasulillah alayhi salaatu wa salaam. am na saar bi ni wax inna anzalnahu fii laylatil xadri. baax na nga jël sa doom di ko tëri ci bopp bi ñetti yoon par jour. wala fu mu la rombee ci kër gi nga am jot. jëlal bopp bi nga tëri ci inna anzalnahu fii laylatil xadri. macha allah kooku baax na ci xale. incha allah ku koy def ci moom dana màgg dana barkeel. wala it dee ko tëjee toujours salaat ala nabi ci bopp xale bi. kii sëy bëgg jubóog jëkkëram lu mu war a def. li jiitu mooy di neexal jëkkëram. di ko toppatoo boole ci jonge lool. waale nag am na benn baat. bu ñuy wax yaa waduudu. kooku ku koy wédd 3860. boo ko defee yàlla dana jubóoleeg sa borom kër ba seytaane du dox seen diggante. waale gannaaw nag neex deret noppi naa toogal toog naa defal def naa. kuy commerce bëgg mu dox. alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak lazi anhada zrak wa ghafarna laka zikrak. xam nga lu tax. yàlla def ni Muhammad rasulullah alayhi salaatu wa salaam wa ghafarna laka zikrak. danaa la yëkkati ba nga kawe. kuy commerce boo ci tëri alam nashrah juróom-ñaari yoon boole ci di jaay lu yomb te du ko jaayee fu ñu koy gisee yàlla dana barkeel commerce ba. protection lu ci baax. falaxi ak naasi ndax falaxi naasi li tax mu wàcc Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam kenn mënu ko liggéey ndax kenn mënu ko jàpp. wala yàlla biy jàngale foo mu am fu mu ko awale. Jibril ak Mikaayil dañ ñoo gis Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam tëdd mënul jug fekk ñu jël benn poupée def ci 11 puso def ko ci benn teen liggéey ko ba Seydina Muhammad mënul jug mënul bouger liggéeyuñu ko déedéet. yàlla daf ñu bëgg jàngal ëllëg ku am jafe-jafe nooy defee te Muhammad rasulullah alayhi salaatu wasalaam mooy l'exemple des exemples mooy suñu royukaay. bi Seydina Muhammad tëddee alayhi salaatu wasalaam Jibril na cëpp wàcc ne xolons babi naas maliki naas ilahi naas min sharri waswaasi xannaas allazi waswisu fi suduri naas min na jinnati wa naas Muhammad rasulullah jug toog mu ne xolons babil falaxi min sharri maa xalaqa wa min sharri xaasidin izaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqadi wa min sharri xaasidin izaa xasada Seydina Muhammad jug taxaw. bis boobu la Moustapha wax alayhi salaatu wa salaam ne falaxee naa si bépp protection bépp feebar da koy faj. ku yeewu suba teel da ngay tëri juróom-ñaari falaxi nga ëf ko sa mbaggu ndeyjoor juróom-ñaari naasi nga ëf ko sa mbaggu càmmoñ yàlla dana la boole 40 malaaka yi la sàmm bis bi. waale loolu yëpp nga ubbee ko tëjee ko salaatu ala nabi. gis nga saar boobu wattiin wa saytuun wa tuuri siiniin wa asal balad amin laxat xalaq na fi taxwiin na ngeen fexe mokkal ko gudd dañuy wax ne ku koy jàng ginnaaw timis di nga gudd fan jàng rek lañu wax saar boobu noonu la mel may naa leen ko moom moomu gis nga maa ngi ceeg yoo xam ne nii ay cadeau la maa ngi leen ko may simin bii bu la yàlla mayoon nga mën ko ñaar rakk rek nga def ko naaf te yàlla tax premier rakk nga def Fatiha 41 falax deuxième rakk Fatiha 41 naas xam nga 82 lay doon 41 41 soo toogee jàng Fatiha benn yoon def 18 fois falax ak naas yi boole ko. ba noppi nga ñaan suñu borom réew mi ma tukki naa am alal damaa taxaw mun maa am doom naa am damaa nekk jafe-jafe sama digganteeg buur wàllu kaso wàllu këyit dama ko yàlla may dégg nga ko ak ay xat-xati at nga bëgg mu dañ soo defee julli bii ñaan suñu borom da koy am. nii ma lay waxee nii am naa fi ne nii koo xam ne démb la am doom mi am réew dem na ba tubaab bi ne ko mënoo am doom mu jógee Sénégal ñu ne ko doo am doom dem fa tubaab bi ne ko doo am doom seen hôpital yi man ni ko la ko def fii ne nii démb la woon ma am naa doom ñaanal ma dama kon def ko rek mu def ko yàlla def ci sutura ah xam naa ci keneen koo xamante nii semaine bii nii seen green carte la xaw ñoom ñoo ko xam lu mu doon woo nañ ko ba jox ko yu dul jeex bari na nag dama ci génne rek ñaar yooyu mooy julli bii ma di wax ne may naa ko cadeau di ñaan suñu xarit yi képp ku am problème na nga ko def nga ñaan suñu borom boo ko defee li nga bëgg yàlla dala koy may waaw nga ñaan ci nag gudd fan di waxit nag astaghfirullah yi ma leen digle 1947 fois astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah
su paasee nag na ñëpp def salaatu ala nabi 12000 fois ñaan yàlla liñ bëgg sallallahu alama 12000 fois nu xool digle woon naa ko bee am ñu ko defoon kenn ma sama doom yëpp yàlla dogal amandoon nañu borom kër am ci ñoo xam ñii ñu ngi Paris ñii ñu ngi Amérique ñii ñu ngi Espagne nee nañ yàlla may dogal am naa këyit duñ ko defee am na ci koo xamante ne dafa waxoon ni man toog naa at sama kawlal bi lay jullee waaye moo ko defee yàlla wàcc na maa ngi ci suuf maa ngi dox sama soxla yu mel noonu am na réaction yu ci am nañ ko def te gëm ko te ñaan yàlla jéggal leen te jéggal nu bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di nga booy dugg sa kër jàng xul wala waxaat doo teqale ko am maa la wax lii bu ne ma ixlaas yi gën a mayewul sa ki la bokk maa la wax li asa mabba muy ñibbi di dugg këram ne sara bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad du gaale ko ci këram sooy dugg sa kër booy dugg sa néeg jàng ixlaas booy tàbbi ci kër gi doo teqale ko am ñàkk du gane kër gi mukk ixlaas dafay maye wërsëg da lay jubaleeg sunu borom boo ci jàng am ngërëmu yàlla baax na de waaye yàlla day xañe wërsëg day gàttal fan day dindi personnalité azina tudhibul baha wa tanqusu risque wa taxsurul umr necce nag mas naa ko wax ci rajo Sud FM bu Thiès am ko téléphoné ne gawma li Iran parce que man damay njaalo magasin yi te day gën a fees waaye daanuwul ndànk sax daanuwul dafa xalangu bërëb bi yëpp tëj na ko te da doon weddi waxu yonent bi waxam dina dañ az-zina tudhibul baha wa tanqusu rizqa wa taxsirul umra bari na ko ay affaire am doxul mooy yàlla gu métti la rek njaaloo rek sangoona saafara takk nay téere jàng na sorut alam nasara dara njaaloo rek moo tax dara du dox gaare nga tuubal dellu ginnaaw waaw sallallahu alayhi wa sallam lépp ak lépp da nga ko war a njukkal farata la te màggal yonent bi du dara lu dul julli ci moom te julli googu kat yow yaa koy bénéficié wu yonent bi amul ci dara soxlawu ca dara parce que tey waxoon naa la ko fii ni soo defee ab salaatu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga soo ne allahumma salli ñu xam ne salaatu nga jëm si soo waxee soo ko tuddee rek ni allahumma salli benn malaaka jël na position pour départ allahu akbar jël position pour départ jëm si ci yow te yow yëgoo ko sax soo tuddee ala sayyidina muhammadin malaaka bi jóg pour départ soo koy def mu départ bala ngaa daaneel malaaka bi yegg si ci yow te doo ko gis doo ko yëg mu jël ko yóbbu këfit la koy def départ directement ci rawdatu rasul sallallahu alayhi wa sallam su demee ni ko sa borom a ngi lay nuyu waa ji bari na doole nag ëpp na sa borom a ngi lay nuyu ndax xam nga Pape Am doomu Saliou Am ak aji Fatou Ka yonent bi ni ko bu baax ku mën a def salaatu yi malaaka bi su demee daf ko naan yàlla ne ndax xam nga diw doomu diw ak diw mu ne ko bu baax su dee comme bisu tey jii mu ne ko léegi rek maa ngi koy gis mi ngi toog di def ci man salaatu sallallahu alayhi wa sallam malaaka bi ni ko salaatu boobu laa indi yonent bi ni ko tegal fii mu teg ko mu yonent bi ni marhaban bi hadi salaat daal di koo teg ci papier leer salaatu boo defati yonent bi ci këyit googu la koy teg boo mën a defati xam nga tey bii képp ko la jox numéro téléphone am yaa ngi koy dugal sa puce waaw benn puce bi jël na numéro yu bari yow nag sa feuille boobu salaatu boo def yonent bi teg ko ci yonent bi nee na ma njëg naa yokk soo tayyiwul du ma tay bis buñ tasee yowmal qiyaam soo xamul fi ma ne man danaa xam fi nga ne kon jarul tiit déedéet ku mas a def salaatu moom jarul ngay tiit soo xamul fi ma ne danaa xam fi nga ne maa la fay fekk ñëw ni la tëyal nga tëy mun la malaaka bu la jub rek wan ko nga xaar ma pang ma la ilaha illallah laissez passer ngoog nag moo laissez passer moo tax sa waaji ni man lam yëkkun yalqahu gadan ñu ko amu ni yanal wajalan Cheikh Seydi El Hadji Malick waaw mu ni ku tasewul ak yonent bi ëllëg di nga am njàqare te ku tasewul ak yonent bi mooy ku masula def ci moom salaatu rek doo tase ak moom mais ku mas a def ci moom salaatu di nga tase ak moom ay waay dinañ julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mais salaatu foo ko defee ci yonent bi nga mën a waat ni am nga loo
loo yónnee laaxira te salaatu bu nit def xajul ci àdduna yàlla fayagul benn nit salaatu bu mu def. allahu akbar. billaahi. pour wax la ni yonent bi su la maasee rek nga. sauvé sallallahu alayhi wa sallam. inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الحق قدره ومقداره العظيم بحرمة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. بلسان فصيح أتم رفعت أموري لبار النصر. الله اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وعاشر الأمم. من ذنوب بامتداحه تغفر بقنا لا من صقنا لا خير غاينا